seen yaram bari na ñu defaat test mu négatif bari na si kàttanu yàlla nag moo mën moom moo am mooy maye it ñu koy delloo lépp rek di xam ne lu waay jéem mën ko rek moom la ndax hépatite bañ koy commencé faj mu jafe la woon buñ demee ba résultat yi yokkoo nii dañ ci delloo sant kenn muy yàlla borom wala taala fan yi passé rek defe naa am na seen soxna soo xamante ni muy ñëw si benn l'hôpital bu mag sax lañ ko defal woon échographie foie bi muy res bi mu amoon ay donju ba xam naa nañ ko waxee résultat yi dal xawoon ko tiital bu mu ñëwee daal xawoon na am ak jaaxle ma ne ko nag dalal sa xel rek yàlla moom mooy saafara te na ko saafara ñu def daal am luñ ko jox daal ba mu ko jëlee diiru ñaari weer defaat échographie keroog bi mu ko indee ñu gis daal donj yi ne woon stress bi yëpp dañ na mu hépatite la amoon mais ñuy continuer traitement am nag pour que virus bi mën a dañ ci yaram bi ndax donj yi mën na dañ doomu jàngoro bi des ci yaram bi parce que hépatite moom nee naa leen ku koy faju doo yàkkamti léeg-léeg nga am chance faj benn malade jox ko traitement 6 mois mu def test mu dañ léeg-léeg nga def traitement ko ñetti at wala ñaar muy soog a dañ moo tax ku yàkkamti mënoo ko faj nag ñu dalal xelu nit ñi rek parce que léeg-léeg dañ leen di gëmloo ni garabu olof yi moytu leen ko bëgg a amee hépatite loolu ay wax la rek ay wax la rek gisaguma koo xamante ni jox nañ ko garab si wàllu hépatite mun di ko jafe-jafe amul waaw garab nag dafa bari xëy na ay xeet bari ay façon ba li ngay jël war nga ko mën a contrôler ndax garab aussi ni mu amee yu faj noonu la amee yu lor ba tax na aussi du lu ñu la tegtal rek wala lu ñu la jël ko nga jël ko mais soo amee hépatite aussi da ngay jël li nga xam ni moom lay yaram bi attan te nit ñi yamuñu ku ne ak li sa yaram attan loolu dafa baax xam mais tant que yaa ngi jël li nga xam ne lu raisonnable la ñu tegtal la ko si lu leer te teg ko si xam-xam yàlla mën na la muccal man tawat la comme tawat yépp nit am na hépatite du téeméeri at wàññi ko dara def ko dara nit am na hépatite def régime kese mu négatif man benn booy woon na ma en Europe amul woon ay possible amul ay moyens ay conseils laa ko jox jëlal lii moytul lii bàyyi li mu xëy def test mu négatif ba léegi jox ma ko garab kon yooyu yëpp am na ñu dalal xelu nit ñi xam ne hépatite feebar la comme feebar yëpp jar na bàyyi xel ndax nit moom léeg-léeg dafay tiit dafay yokk tawat stress baaxul waaye dundal sa dund nga respecté régime bi ndax boo amee hépatite li nga war a wàññi mooy gras bi wàññil beurre wàññi ti nga dégg wàññi café baaxul lu ñu lakk baaxul si hépatite lépp lu ñu lakk baaxul si hépatite lu xëm rek da nga koy moytu wàññi chocolat yooyu da nga koy wàññi soo ko defee yàlla mën na dimbali te bu dee même ceebu jën mën nga si lekk mais ñu yemale rek xëy na diwlin di xool ni ñu koy toggee ba mu mën oyof ba mën ko lekk yaa comme problème ndax man ñi may faj ñu ngi lekk ceebu jën te ñu ngi wér donc y a pas péril kon respecter normes yi daal boo ko defee yàlla mën na la dimbali te it bu fekkee nga am hépatite del def aussi toujours échographie foie booy démarrer mooy wax damay wax gars yi toujours ne bu leen amee hépatite bu leen tëb rek ñëw noonu def leen au moins échographie abdominale ñu xool foie bi ndax amul problème léeg-léeg nga am un foie gras mu bari graisse dañ la war a jox régime ba graisse boobu dañ ndax graisse bu yàgg mën na jur leneen mais du dara boo defee régime mu dañ am na boo ko jëlee graisse day dañ kon loolu dafa baax defal échographie def au moins li ñu wax ADN viral bi mooy charge virale bi ñu xam ñaata doomu jàngoro mën a sa deret ndax kooku lañ lay nattee bu ñu la joxee traitement 6 mois nga defaat contrôle ñu xam ne lii moo si wàññi ko lii moo des ak transaminase yi ñett yooyu daal boo ko defee si kàttanu yàlla boo ñëwee jox la garab loolu dafa baax a xam kon résultat yi moom ku ko bëgg a consulter mën nga consulter mi ngi fi di tegee képp ku leen ni hépatite du wér rek boo ñëwee ñoon la cas yu ñu faj ba mu wér si kàttanu yàlla kon loolu luy wér si kàttanu yàlla ñu bàyyi si xel kon li koy sabab nag bari na dina wàlle si sëy mais du cas yëpp nag du ko sëy ak nit ko am hépatite rek bu dee sa jabar ko am rek bu ngeen sëy am nga hépatite déedéet bari na man couple yu ñëw di faj si man kenn ki am kenn ki amu ko parce que hépatite deret ak deret la fokk deret yi laalante si sang lay wàllante même liquide séminal génital yi pour mu mën la wàll dafay fekk tuuti deret ànd si loolu dafa baax xam ndax bu doon loolu ku am hépatite bu see jabaram moom mu am ko te ñi ñaa ngi sëy seen jabar amuñu ko lu waral loolu kon y a autre chose gis naa koo xamante ni si santé di liggéey dafa pigir ni rek affaire bi rëcc ci jam ko loolu ko jox hépatite moom deret ji moom du la baal ndax lu mu néew lu mu tuuti mën na laa wàll infime partie si deret lay wàll te virus bu xasee dugg seeram mën na multiplier wu de façon extraordinaire nit ñi nag yemuñu ñi yem seen immunité dafa am doole ma xam si leen di aar dafay nekk ñooñu mën nañu am hépatite dund ak moom du leen wàññi dara mais ñoo xam dañu faible bu la fekk si benn état de faiblesse bi si lay gaaw a évoluer loolu jar na bàyyi xel moo tax nit ki war di sàmm lekkam
di jël légumes ak fruits surtout pour renforcer système immunitaire am mooy tax ba yooyu bu lay dal mën nga si mucc. njam yi ngeen def njamu siiñ ak njamu tuñ wóorul ndax mën nga jam nit ci benn jamaat si keneen mu indi ko donc piercing yi ngeen def bënn seen bakkan yeeg seen nopp yeeg ñoom seen ka leen di bënnal wóorul la ndax dina keneen mën ñëw mu bënnal ko si même chose yooyu da koy joxe na ngeen moytu waaw piercing yeeg di bënn ba nopp ak i bënn làmmañ ak i yooyu yëpp wóorul waaw na ngeen si prudent bokk rasoir kenn waru ko defati rasoir bu daan nekk deret boo si woto bu la daggee bu ko amee da lay war loolu jar na bàyyi xel coupe ongle li sax jarul li bokk kon yooyu dafa bari di bàyyi xel mën na wàlle nag diggante doom ak ndeyam naa mën nga am doom wàll ko mais nag yooyu docteur yi ñu ci à disposition yoo xamante ne am na ñuy doxalee ak ñoom ba nga xam ne léeg-léeg du ñëw si liir bi mais loolu da ngay teel a jël say disposition kon loolu baax na xam symptômes yi nag koy mandargaal nit ki mën na am hépatite du am benn symptôme loolu tax mu doy waar am na bu leen di daanee rek jeex na day fekk yàq na lu muy yàq comme nit ki mën na am mu am ay symptômes mooy métti du biir yi gaaw a sonn fièvre bi tàngoor yaram bi léeg-léeg gis ay tupp yu xonk sa yaram si mandarga yi la bokk léegi sa yaram di xasan léegi nga am halitose muy xetu gémmiñ ñu bëri dañ na ñëw temps yi doon am halitose ma defa leen test hépatite mu positif fekk hépatite moo ko sababoon léeg-léeg nit am xetu gémmiñ naan estomac ak naa nga fekk hépatite la ñu am loolu dafa bàyyi xel aussi nay indi bët yu dem bay changé couleur di mboq wala saw bi foncé xaw a paal yu yëpp dafa jar bàyyi xel ay mandarga la mais daal ngeen dalal seen xel xam ne daal garab gi koy faj am na te ku mu dalit na nga respecté régime bi ñu la wax soo ko defee rek faj mën nga wér te dalal sa xel aussi si kàttan yàlla tegtal li ñu leen di jox nag ni ñu jox may ñaari garab tey muy xobu nduur muy la cassia tora ak le Senna occidentalis muy mbante ñaari mbante ak nduur boo amee xob bi rek da nga koy jaxase boo tibbee benn nga baxal ko si liis ndox 5 minutes segg ko di ko naan par demi verre boo ndekkee boo aña pare bu dee xaale kaasu ataay si kàttan yàlla mën na wér ñu ñëw si question yi ni ñeen tey kii daal nee na dafa gént di daw da nga amul jaaxle de waaw gént daw moom baaxul de jaaxle gu ñëw la de ñaan yàlla rek moo oyofal ko ñaareel bi daal kii nee na dafa gént daal tarxis ba dugg si ndox mu xaw a salte tànkam dugg si waaw kooku moom échec la boo doon songu examen mu xamal ni boo tee na dana jafe donc échec la de wala une rencontre désagréable maanaam di nga am ndaje moo xam ne daal doo si jëlee mbégte kon ñu leen di tàggu fii ñu jox rendez-vous seen jërëjëf